asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëw ci téere bi ñu doon firi muy tasawudu sixaar. ñu ngi woon ci mbirum ñaaxe ci diine ci buntu boobu. kon fii lañ fi ñamoon lañu tàmbule dana woon wax xasala mu raxas yadayhi ñaari loxoom jiiman ñetti yoon maa ko waxee ànd ak ñaari tikki jaraam isan boobee isan kon wala waxasala tam raxas allësi la nga xam ne asa ba jot na ko min asa ci sobe waxasala tam raxas almaxraja génn waay ba naawiyan mbiru muy aji yéene la daa zakarihi fa sakaraam aw farjiha wala payam fardan farata ba daa bopp feeñ na. maanaam waxoon na ku jàpp ci anam nga gën ngaa rafet jàpp tam waxoon la nuñ koy defee mu tegoon ci ne wala mu sangu ci gën ngaa rafeti anami sangu moom la taamulee jàngale nii. loolu lépp nag lim ci jublu mooy ki ko def ba noppi te xamul farate ak sunna yi ak ateem. kon léegi de ginnaaw ba mu la jàngalee gën ngaa rafeti melo njàpp wala njàpp nuñ koy defee kon tey sangu farata la lay jàngal gën ngaa rafeti anam guñ ko war a defee. moo tax mu ne loolu mooy day raxas loxoom ñetti yoon ba ci tëkk jaree maanaam fi ñu takk montor wala fi ñu takk lam bu dee ay jigéen naka noonu mu raxas foo xam ne nii sobee takk na fa ci aw yaramam. maanaam bu dee raxas sàkkaram bu dee góor foofu la war a yéenee farata ja bu dee jigéen tamit bu dee raxas payam foofu lay yéenee farata ja. moo tax mu teg ci ne su ma tawadda topp mu jàpp maratan benn benn waxal la tam xalil saaroo kawaram jamihoo mboole seen mu ballilan mbir muy aji tooyal ko. maanaam gannaaw bu defee loolu kon day jàpp benn benn comme ni ñuy jàppoo nii bu ñuy julli noonu lay jàppee waaye cër bu ne benn yoon la koy raxas moo tax ñu koy wax njàppum benn benn. kon daal xët wi buñ ko baamuwaatee mooy sangu farate li ci jiitu mooy boo amee ndox mi ba noppi dangay raxas sa loxo ñetti yoon bala ngaa tàmbali. boo noppee nga raxas foo xam ne sobe dala faa taq. boo noppee nga raxas sa sàkkara bu dee góor wala bu dee jigéen pëyam te foofu lay yéenee sangu faratama. bu noppee mu doog a jàpp njàppum benn benn ba mu jeex. bu noppee mu doog a raxas kawaram gën a raxas gu yees goo xam ne nii da ciy sotti ndox ba mu dugg ca biir xalil ko moom lay wax noonu naan da koy raxas ba mu tooy. moo tax ma ne mubtadi an mbir mu muy aji tàmbale fii saaka ci loola mi mu wax xari jum-jumatin ci mujj kaamu bopp loo ñeel ko li daf xit darar ngir jañ lor. xasala tam raxasan bopp loo ñeel na ko bi salaase xarafaatin ci ñett tànk min baax dima gannaaw ba nga xam ne xadda xàllala xalil na su mata jaxala topp dana def almaa ndox ma fii raxati yi ci tenqam alyum naa lay ndeyjoor wa amaa la tam jengal raxasa bopp ba waxasala tam raxas ñaari noppam moo ci topp waaye foofu la ñu yemali bind bi ba ëllëg. kon dane bu dee raxas boppam boobu la koy tàmbalee ci kaamu bopp. maanaam dañoo bëgg boo dee raxas bopp ci même bu dul sangu sax li gën mooy dangay njëkk as tuuti ndox def ko ci sa bopp bi jaarale ci say baaraam bam xaw a ubbeeku nga doo ko jël ndox sotti waaye jékki-jékki rek jël am ndox xëpp ko ci sa bopp nee nañ loolu day waral ay jàngoro rawatina lu mel ne soj. moo tax bala nga raxas sa bopp dangay njëkk a jël ndox tuuti def ko ci sa bopp noonu dugal ci say baaraam ba sa karaw ubbeeku nga doo ko jël ndox sotti ca bomb ko bam tooy.
moo tax mu ne loxo li daf fi dara ngir jañ lor maanaam lu mel ne ay sojog yooyu nee nañ loolu da koy waral kon moo tax mu ne bu defee loolu ba noppi gannaaw ba dana def ndox ci tànk ndeyjooram daa di raxas daa di jengal boppam maanaam mu dëngal ko daa di raxas ab noppam loolu moo ci war a topp waaye foofu lañ koy yemale ba ëllëg insha allah ñu ngi sàkku képp koo xam ne nii mi ngi seetaan mu abonné ci chaîne bi